Salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi Habiba Balde moo ñëwaat ci waañ bi macha allah fas yéene togg rek tey soosu foie la ñuy togg. dañuy togg suñu sauce foie ñu accompagner ko ak salade ak tuuti frite waaw kay ñu am suñuy veggies yu frais macha allah moo ngi noonu mais avant tout ma ñaan leen ngeen abonné partager ko seen xarit yi ngeen abonné ci seen bi gan yi yëpp ñu ngi leen di dalal waaw ñi tàmmoon kër gi tamit ñu ngi leen di dalalati ci kër gi macha allah kër gi ñoo ko bokk macha allah mu ngi noonu suñu sauce foie baa ngi nii léegi dañuy dem suñu waañ daal di ànd togg suñu sauce foie bu mucc ay bii macha allah di leen jaajëfal yéen yëpp di leen jaajëfal di leen ñaanal kooru jàmm macha allah waaw kay maa ngi leen di nuyu bu baax a baax waaw suñu foie baa ngi nii foie baa ngi noonu ñu am ñetti nen laaj ñu am coriandre concombre ñu am benn feuille laurier ñetti soble ñu daal di am paprika kirkima maa ngi jéggalu kirkima ak poobar ñu am suñu ñetti poivron yu rafet yooyu macha allah ak suñu bagage yooyu lépp lu ci war a dem daal mu ngi noonu ñoo ko gisandoo léegi dañuy ñëw daal di raxas suñu foie dagg soble def ci tuuti kii waaw daal di suñu frite baa ngi noonu gis ngeen ko dagg nañ tamit courgette ak ñetti poivron yi ak kaane cukuri bi dëbb ne nokkos bi benn feuille laurier bi poobar bi ak waaw ak coriandre bi léegi lii lañ ciy def yii mooy dem suñu bagage yii lañ ciy def léegi dañuy ñëw daal di mariner suñu salade baa ngi noonu frais na rafet na macha allah léegi nañ ñëw mariner suñu kii bi bismillah suñu foie bi waaw benn feuille laurier la dëbb ak poobar astaghfirullah benn feuille laurier la dëbb ak coriandre bi mooy persil chinois bi persil boo am mën nga ko jël moom laa dëbb noonu ak laaj waaw léegi nag lii damay def curcuma bi kese ak poobar bi ndax damay bañ a yàqu gu foie bi dama bëgg am naturel bi nekk ci foie bi noonu waaw kay bu la neexee mën nga bañ a def herbe yu bari daal ndax nga mën a garder sa gu foie léegi dañuy def tuuti vinaigre ndax moom tamit day gën a may foie bi mu gën a dëgër ndax xam nga foie moom dafa xaw a nooy boo ci defee vinaigre moom da koy may da koy gën a dëgërloo noonu ok léegi nañu mariner suñu kii bu ñu paree ñu daal di ko tëj dem saaf suñu pomme de terre waaw après boo saafee pomme de terre bi côté boobu dafa sauté waaw sama filmage boobu dafa sauté léegi boo saafee pomme de terre bi dangay wàññi diwlin bi ba mu des tuuti nga daal di sauté sa kii sa viande sa foie bi nga bàyyi ko foofu ba nga xam ne ñor na après nga daal def say veggies moo ngi noonu nañ ko mariner ñu daal di ko tëj saaf suñu frite teg ko à côté après ñu daal di sauté suñu foie bàyyi ko mu vapeur bi ñoral ko ba doo ci def tokk ndox déedéet dangay wàññi sa gaz petit feu waaw nga bàyyi ko mu ñor moom yomb na ñoral léegi pool baa ngi ni dañuy ñëw saaf suñu pomme de terre waaw mbokki saaf nañ pomme de terre yi ba pare sauté nañ suñu foie léegi dañ koy bàyyi nii vapeur bi kii ko fa ba moom mu ñoral boppam dagg neen soble bi ak suñu poivron yi cukuri bi ak courgette bi moom lañ dagg noonu daal di am suñu couleur yu mucc ay boobu xam nga ma ci couleur dama ci am feebar torop macha allah gis ngeen yu ñu dagg noonu mu ngi noonu ñu sauté neen ko ci kii bi daanaka suñu foie bi dafa ñor ba pare ndax moom ci diwlin bi ak vapeur bi kese mën na ko ñoral te nga koy yëngal na nga bañ mu lakk léegi nañ ko tëj lu yàgg ñu daal di ñëw yàq waaye léegi mbokk yi gis ngeen tëj neen ko lu yàgg léegi ñoo ngi ñëw yàq gis ngeen ñor na te veggies yi moom jarul muy ñor ba tas wala jarul muy ñor ba nga xam ne ferñeent yi fa nekk après duñ ko am déedéet dangay xaar ba sa foie ñor après nga daal di ci sauté say veggies maanaam yi nga dagg noonu say poivron yooyu nga dagg léegi nag dañuy ñëw daal di dressé teg nañ suñ salade raxas nañ ko ba mu set
dakk nañ frite bi dagg nañ concombre tomate waaw baxal nañ nen bi dagg nañ ko moom tamit léegi ñoo ngi nii di yekk suñu ndogu waaw ñoo ngi nii di yekk suñu ndogu macha allah waaw ndogu bu mucc ayib la bu neex la bu bari ferñeent maanaam bu bari vitamine la ñu accompagner ko ak tuuti frite ak nen boobu ñu am suñu concombre te poivron yi xam nga dañ koo sote ci kii bi ci foie bi pour mu gën a am classe maanaam pour mu gën a am classe daal rafet lool macha allah mu ngi noonu yàq nañ ko di leen ñaan ngeen abonné chaîne bi laal bouton bu rouge boobu kese la nga partager boo bëggee vidéo bi nga aimé ko mooy nga laal baaram di yëkkate ko mala bu wàcc de bu yëkkate ko ndax loolu daf ñuy gën a jàppale nga xam ne vidéo yi dañuy gën a siiw incha allah def na ñaari assiette bu mag ak bu ndaw bi ñu dencal ko xale pour ndekki jàllo yi na xamuñu yooyu bu mag bi ñu daal di ci ndogu xewalu ci ñun ci yekkal suñu mbokk yépp suñu xarit yépp suñu àndi jàmm yépp macha allah waaw beneen yoon incha allah ci beneen recette